yéewlee tig naa li yéene kaay yi xëy laa fas yéene ñu faram-fàcceel lu ubbil ma journal liiral etu yéene kaay bi di Vox Populi dem lañ doon installé assemblée bu jëkk ci gouvernement bu Diomaye wante mbir ya yàgg na wante fa ñu mujjee mooy tànn nañu ki nga xam ne moo jiite assemblée nationale ci tànn koo xamante ne mën nañu wax ne député Pastef yëpp ñoo ko tànn lu toll ci 134 ba ci bokkul ci Pastef sax ñoom El Malick Ndiaye la ñu choisir kon fi mu nekk nii wër a wër dem naka waxum ak dem na nday jaali Pastef lam daan laaj yëpp bu nekk pouvoir jox nañ ko El Malick Ndiaye président assemblée nationale laata booba moom El Malick Ndiaye dafa démissionné ci poste bi nga xam ne moom la amoon ci biir gouvernement bi mu nekk ministre jawriñ gi ñu dénk wàllum dem geeg dikk ak la ca daal di aju kon fi mu nekk nii ki ko remplacé mooy Yankoba Diémé moom poste ba mu yore woon ki ko remplacé mooy Abass Fall ki gagné woon Dakar ci élection législative yi kon moom Abass Fall fi mu nekk nii mu ngi tàng ci biir gouvernement bi biir yéene gars yi premier ministre Ousmane Sonko continué nekk ca biir gouvernement ba ba noppi nag di wax lan moo nekk priorité fi mu nekk nii moo ñuy jublu fas yéene voté visé fas yéene jublu ci liggéeyal Sénégal waaw su soobee yàlla fantasiru di yéene kaay xewaat mu yéeme mu nekk ca Mbuur juróom benn ci ay nit ñoo daal di faatu ci même famille ci accident goo xamante ne lakk-lakk gu metti la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ubbil yéene kaay bi di Les Échos tawaat na tàlluk njiital assemblée nationale muy El Malick Ndiaye mu ne kaay ma xamal la El Malick Ndiaye na mu def ba nekk président ci assemblée nationale moom ñëpp mu ngi ci page 1 2 ba ca 3 4 en tout cas nga yëg nga ñàkk a yegg dem daal ca assemblée nationale gudde nañ fa ba ca min wi ñu nga cay mbir ma di wax ku noppi rek jox sa morom mu daal di wax te bi la njiital assemblée nationale ci taarixu politique fii ci Sénégal mosul am 41 ans la am kon na kay moo njëkk a nekk ndaw goo xamante ne jiite na assemblée nationale moom El Malick Ndiaye waa léegi moom nu mu def en tout cas daal nga yëg nga ñàkk a yegg moom dafa démissionné poste ba mu yore woon ci biir gouvernement bi Yankoba Diémé daal di koy wuutu moom moomee di Yankoba Diémé ki gagné woon Dakar ci élection législative di Abass Fall moo ko daal di wuutu mu nekk ca ministre travail ak la ca daal di ajook emploi yëpp moom moomee di Abass Fall moo ko daal di gàllangoo yéene kay naa ma fi mu nekk nii kay Ousmane Sonko la mu bokk mooy accélérer mbir yi ñu fas yéene liggéey Sénégal ci kanam li ñu doon xaar ca dimanche ka weesu moom la ñu am ci kanam moom la CNC daal di xëye ubbil ma yéene kay bi di Les Échos mu xëy waat nataaluk Modou Lo ak kookee di Siteu recours gañ daan xaar ngir am dëgg-dëgg combat gi recours ga CNC daal dina koy gën a dem ci gudde en tout cas nga yëg ka ñàkk a yëg moom Modou Lo jox nañ ko victoire ci kanamu Siteu ci combat goo xamante ne Sénégal yëpp rawatina ñuy féete ci diwaanu Siteu ñoom ñoo doon xaar CNC daal di gën a recours ba fes na moom Siteu daanu na ci kanamu gi la di Modou Lo bu continuer yor couronne bi bër assemblée nationale moom la yéenekaay bi di Sud Quotidien daal di xeex ubbil ba yéenekaay Sud Quotidien ama fi mu nekk nii kay moom assemblée nationale ka ko daal di occupé mooy Pastef soo bëggee dëgg-dëgg bureau bi ci boppam ñoom ñoo ko daal di occupé mu war a nekk 8 vice président ñoom Pastef ñoo ko daal di occupé mu war a nekk 6 secrétariat ñoom Pastef ñoo gàddu 5 ya ba noppi nag di dawaat ci yeneen poste yoo xamante ni ñoom Pastef ñoo ko fas yéene ngalaayoo ma ne la kaay ma xamal la takku walu naan ko déedéet loolu duñ ko nangu ay Tall Sall ne muy duut baaram ñooy waa Pastef te biir assemblée midi damaare na de en tout cas nga yëg nga ñàkk a yëg fi mu nekk ñi ñoom waa Pastef ñooy bum di bumu biir assemblée la ca nekkoon ci ay poste yoom ñëpp la ñu daal di raafale comme nañ ko defoon ci élection législative 2024 razzia ba ci biir assemblée laa lay tegal hép waa baax na ba tey ci biir yéene kaay bi di Sud Quotidien kaay ma xamal la ñañu jàppoon ñu toll woon ci 80 personnes ca coowal Saint-Louis ga ci élection législative yo nekkay sa baabor ñoo xamante ni dañ daan agressé ba noppi yor ay paaka ki jaasi topp nit ña di leen di dóor ba di leen jam ñañu ca arrêté woon ñu toll woon ci 80 ñooñee day jàpp nañu lu toll ci 23 ci ñoom ñoo xamante ne dinañu nekk ci kaso gi le procureur di sàkku ca ñen ña moo ñu daal di leen tëj lu toll ci juróomi ati kaso ñen ña ñetti ati kaso am ñoo xamante ne moom dañ leen di ràcce maanaam bàyyi leen ñu ñibbi ndax lañ toppeewu leen dara fantasiro mbir ya dal en tout cas fi mu nekk ni ñoom ñu nga ca loxoy yoon le 6 janvier kii ñu daal di dégmal ci atum 2025 dinañu xam nan la ñuy def dañ leen di bàyyeem teet waay ndaw samba kasa fantasiro ubbil yéene kaa bi di Libération mu xewaat nataaluk njiital réew ma di président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jamono goo xamante ne gaa yaa nga ca biir assemblée ga di xool anan lañ lañ def rek gi mën a door li nga xam ne mooy liggéeyal Sénégal fas yéene voté ay budget moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi dox jam ci diggante ñaari réew mi réewum Gabon ak réewum France dëmb daal moom jiital réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye dalal na seen njiit fële ca biir palais de la République moom jiital réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na waxtaan nañ te lañu waxtaane du lenn lu dul fexe rek jam dox diggante réewum Gabon te lépp loo xamante ne wàllum économique la ñaari réew yi di France ak Gabon dinañ ca dox li nga xam ne mooy seen tànk tubay ngir mën di jàppalante ci lépp loo xamante ne morooma mënal na ko keneen ka waaw en tout cas réew daal nii lay doxee réew nii lay doxee soo bëggee am ngoro gu neex ci biir kër da ngay xarit ak waa kër gi waaw wala boog sax moo tax ma ne la njiitul Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence fi mu nekk nii lépp loo xamante ne mu ngi koy def ay tukki na meego ci ay dégg lam bëgg ay mooy lépp loo xamante ne Sénégal bëgg na ko soxla ko ci wàllum économie mu dox ca wax ca même su ko jëree sax mu daal di yéeg avion ca peelu waay ndaw sàmbal lii mooy en tout cas toog
bu naree neex su baxee xeeñ bil yéene kaay bi Tribune xewaat nataal goo xamante ne ci taarixu Sénégal fii ci Assemblée nationale mësul am muy góor goo xamante ne mënul gis ba noppi ñu tànn ko mu bokk ci député war a représenté Sénégal muy wuyoo ci tëru Mamadou Lamine Diouf tey ay silmaxala wante bokk na ci député yi teewal Sénégal ci biir Assemblée nationale la ilaha illallah awa baax na en tout cas rupture dëgg day gis nañ ko parce que démb foofee ci Assemblée nationale moom Guy Marius Sagna laata ko kii di El Malick Ndiaye di démissionné dut na leen baaram voilà en tout cas nag xam la leen yóbbu ci Assemblée ga du leen lu dul sénégalais yi ngir ñu teewal leen fa di leen waxal la leen neex ak la leen naqari ca seen diwaan moo xam région la wala département jaa ngeen jëf foofu la ñu buralee li nga xam ne mooy jotaay gi di leen ñaan ngeen abonné bu leen fàtte partager vidéo bi like commentaire wax ñu seen xalaat jaa ngeen jëf